nga xam ne sax moom Cheikh Darou Ngagne Tandine nga xam ne dëkk bi nga xam ne mooy gàddu bitiw gi gi nga xam ne fa la yaayam cosaanoo daana fa bay mbay mu rëy rëy waaye nag boo demee ngàddantu tamit ba léegi tool ya ma nga fa nga xam ne maanaam doonte dëkk ba egg na ci fanweeri kër wala lu ko ëpp ñoom ñëpp kenn ku ne di nga bay lu ëpp fukki hectare wala ñaar fukki hectare maanaam te loolu lépp ci suufu Cheikh Darou Ngagne Tandine la te da ko daan bay di ko yët Serigne Mame Cheikh Issa Diène waaye nag boo demee dëkk bu ñuy wax Ngàcc moom it noonu la fa dem boo demee Luuli moom it ay tool la woon nga xam ne Ngàcc googu Luuli googu sax man mii sama maam fa la juddoo nga xam ne moom da daan def fu muy daan bayee ji da daan yóbbu njaboot gi foofa waaw moom daawul bay comme ni ñuy bayee di bay di ñëwaat moom fu mu daan bayee rek da daan yóbbu njaboot gi foofa ndax bëggu liggéey waaw nga xam ne Luuli ak Ngàcc foofu yëpp ay toolam la waaye nag naar ga waaye nag Daaru Manaan nga xam ne daara la woon la ko defoon moom it ngir di tàggat nit ñi kon daal loolu bokk na ci liggéeyub Cheikh Darou Ngagne Tandine boo xam ne daana ko def ngir di ko liggéeyal Mame Cheikh Issa Diène. jërëjëf Serigne Mor Tandine kon kooku moo doon Serigne Cheikh Darou Ngagne Tandine ci wàllu liggéey ak jaamu yàlla mu nekkoon ku ko fonk lool te lii nga ci indi mat na ci firnde mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax ñu sax ci di liggéey ak jaamu yàlla ndax ñoom dañuy dem ci zahir waaye nag ñoo ngi fi ci baatin kon li nga xamante ni ñu ko doon digal doon ko santaane te doon ko ànd ak ñu nit ñu sax ci bu baax a baax yàlla na leen bur yàlla fayal Serigne Mor Tandine ma ñëwaat ci bés bi maanaam ci wàllu yëngu gi ci njàngum xasida mi ak ci sikkar sek ñoom seen ndax dañu fay danañu fa nemmeeku ay daayira yoo xam ne kuréelu xasida lañ wala ñoo xam ni ràññee nañu leen ci ñuy rajas wala ci wàllu jàngkat yooyu bëggoon nañu ngeen ñëw lu ci tënk. jërëjëf sëriñ Mor yi ñu ngi lay siyaaraat bu baax yaman mbégte bu baax waaw comme ni nga ko waxee ci wàllu daayira yi nga xamante ne si ak jànkar xasida yi bari na kuréel yoo xam ne dañ fay ñëw pour bis bi rek tax leen a jóg ak ñi yore njàngum rajas itam bari na ci ñoo xam ne dañuy ñëw te bis bi rek tax leen a jóg ak ñiy def njàngum aw ak waa Sikurullah ñëpp daayira yi yëpp dañ fay teew ci bis bi ndax borom bis bi moo toll noonu ba moo tax ñoom ñëpp dañ leen di invité ñuy ñëw kenn ku nekk ñu xamal la maanaam bisut ñëpp la lépp ku nekk lu ne ku ne dacaane ba moo tax ñoom daayira yëpp daal ñoo ngi leen dañ ci invité saa su ne bu dee Daaru Marnaan ngeen féete ca Saalum dafa am nañ fa ay kuréel yoo xamante si ñoom tam noonu lañuy def bu ñëwee ànd ak waa liggéey bi ba noppi doog a ñëw jublu ci njàng mi xam ñoom ndax dañuy borom bis bi moo tax ñoom dañuy borom bis bi bu ànd ak liggéey bi ba noppi nag doog a ñëw dugg ci base bi ànd ak waa ànd ak kuréel gi jàng moom noonu la ak yeneen daayira yi nga xamante si ñoo nekk ci tundu Kajoor wi ñu leen di invité ñoom tam bokk ak ñoom bis bi ñoom tam ñu gën ñu ko bëgg nag ñoom tam lool nag ba saa bu ñu leen ko waxee dañ ci am mbégte lool di ca teewaay bu rafet a rafet. jërëjëf Serigne Mor Tandine mu nekk lu am solo kon daal ay kuréelu xasida yu mag danañu fa feeñal seen yéene ak ñoo xam ne ay rajaskat lañu ak ñoo xam ne njàng aw la ñuy amal ak ñoo xam ci Sikurullah la ñuy yëngu mu nekk lu am solo ginnaaw loolu itam Serigne Mor Tandine bëggoon nañu xam ginnaaw bi nga xamee ni jàmbaari lislaam Serigne Cheikh Darou Ngagne Tandine wàcc na liggéey fan lañu ko denc lu ñu bëggoon xam la. jërëjëf sëñ Mamour yi ñu ngi amaan mbégte bu baax ci question bi nga ñu laajaat muy Cheikh Darou Ngagne Tandine bi mu wàccee fas lañ ko denc Cheikh Darou Ngagne Tandine bi mu wàccee ñu ngi ko denc Ndande ci kanamu taaxu Mame Cheikh Issa mi ci ndigalul Mame Cheikh Issa Diène moo jox ndigal ñu denc ko foofa waxees na ni foofu ñu ko denc it moo nekkoon jàkkay Mame Cheikh Issa Diène Cheikh Darou Ngagne moo fa daan nodd ba noppi Cheikh Issa ni ko doxal ñu julli ñoo xam ne daan boole nodd ak julli foofu ñu ko denc noonu ci kanamu taaxum Mame Cheikh Issa mi ci lépp ci ndigalul Mame Cheikh Issa Diène ndax bi mu tolloo ci tawat ji ko fi jëlee nga xam ne mu ko daan woon Saalum ci la ko Cheikh Issa yabale woon mu ñëw Ndande bi mu fa wàccee na Cheikh Issa joxe waat ndigal ni nas ko fi denc waaw kon foofu daal ci kanamu taaxum Mame Cheikh Issa mi daal foofu la ko denc ci ndigalul Mame Cheikh Issa Diène nag la
waaw moo waral tey ñuy defe bis bi foofu ci Ndande Fall ci kër boppam gi nga xamante si moo jàkkaarloog penc mi ci kanamu taax mi. jërëjëf Serigne Mor Talla Tandine kon jàmbaare l'islam jële di Serigne Cheikh Darou Ngagne Tandine ñu ngi ko denc ci Ndande Fall ci kanamu taaxu maam Cheikh Issa Diène mi mu nekk bërëb boo xam ni mbokki taalibe yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax bërëb la tamit bu mat dem amal ziar bu baax a baax kon li ñu cëraloon ci waxtu daal di mat su ko defee rek Serigne Mor Tandine ma bàyyi la nga daal di tàggoo ak ban message itam ngay jàkkleel mboolem ñi nga xam ni yëpp incha allah danañu ñëw ngir daal di wuy si ci bés ba ndax comme ni nga ko indee rek Serigne Cheikh Darou Ngagne Tandine ngir dundam yëpp ci liggéey ak jaamu yàlla ci la ko jeexal ku mel noonu nag boo wuysee ci bésam sa yitte jëpp diir la nga fa ne ba nga fay jógee sa lépp na nga ko def ci jaamu yàlla yéene ko yool bi dafay am solo kon ma bàyyi la nga daal di tàggoo lan ngay tëjee. waaw di wax ni nan xam ne nag foofee di Ndande di ca pencu maam Cheikh Issa Diène ma fa la ñuy defee màggaluk Cheikh Darou Ngagne Tandine ci pencu maam Cheikh Issa Diène ma muy barab boo xam ne tamit mooy kër gi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk a joxe ndigal mu war a nekk ciment muy kër googu di kër maam Cheikh Issa Diène nga xam ne ñoo ngi ko fondement ci jamonoy Serigne Touba Mbacké biñ ko fondement ba toll ci fondement bi Serigne Touba tamit jëloon ay waxande yu bare joxoon ko maam Cheikh Issa Diène ni ko dencal ma ko foofee ba ëllëg kon nag nan xam ni foofu rek jar naa dem te loolu lépp ci Ndande la nekk bu dee fii ñu ko denc tamit maam Cheikh Issa Diène moo ci joxe woon ndigal mu nekkoon jàkkaam comme ni ko Baye Talla waxee moom it noonu la demee waaye nag ñu xam ni Cheikh Darou Ngagne Tandine tamit am na ci waa kër maam Cheikh Issa Diène loo xam ni buñ ko doon seetlu yaakaar naa kenn amu ko ci ndax fu maam Cheikh Issa Diène dëkk rek moom mooy nangoo dëkk ca penku ba ndax daana wax ni soxna ci da lay féete penku maanaam sab aawo da lay féete penku kon nag nan xam ne moom it mooy taaw bi nga xam ne mooy taawub seex yi di wax ne tamit la ñuy teree Touba di ko tere Njenne di ko tere Njenne Lagan moom la ñuy tere ca bis boobi tamit di wax ne tamit ñoo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne moom laa àndaloon émission bi muy Serigne Talla di bàyyi ci man waaye nag Serigne Mamour yi di rafetlu tamit bu baax a baax émission bi nga xam ne yaa ngi ko def ngir dundal mag ñi waaye nag di wax ne tamit ñoo ngi ci woo waa Darou Diène bu ne waa Darou Diène nag moom ñoo bokk maam Cheikh Issa Diène muy waa Darou Diène ca kanam ñoo ngi leen cay woo bu baax a baax ci woo tamit daayira yi nga xam ne mooy daayira mbootaayu jigéen ñi rawatina jigéen ñi nga xam ne ñooy daayira maam jaara yi nga xam ne daaw jàpp nañ ci jàppin bu am solo maanaam ci màggalu daaw gi nga xam ne ñoo yore woon togg ya ñoom it ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax ñu defe ko tamit nin ko defe woon daaw nga xam ne nin ko defe woon daaw mooy togg yi ba pare dem solo ji ñëwaat dugg ci baas bi ngir fekkee cérémonie officielle bi ñoom it ñoo ngi leen ci sant bu baax di leen wax ni ñoo ngi leen di xaar tamit ren ñu defe ko comme nin ko defee woon daaw muy waa daayira maam jaara bu sa poroxaan bi waaye nag muy mbootaayu jigéen ñi di wax ni ñoom ñëpp nañ ci teew daal ak mboolem waa Ndande gi yëpp suñ jàngkat bu mag bi nga xam ne moom waa Ndande moom la ñuy tiitaroo muy Serigne Gora Seck ak Serigne Gora Thiaw ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo waaye nag di woo kuréeli xasida yi te muy kuréeli Serigne Touba yi tudd Xaadim Rasool muy waa Daaru Salaam ak ñoom ñëpp nga xam ñooy kuréel yi gën a mag ci côté boobu waaye nag di wax tamit mboolem koo xam ne ab rajaskat nga tamit na nga ñëw te xam ne di nga am den la jox nga jàng di wax ne tamit bis boobu dina am cérémonie officielle boo xam ni den toog ci digg baas ba daal di waxtaane ci Cheikh Darou Ngagne Tandine waaye nag waxtaane ci diggante moom maam Cheikh Issa Diène waaye waxtaane tamit ci l'islam ba nga xam ni ku fa ñëw ku ne di nga màndi bu baax a baax di wax ne tamit barab boobu nga xam ni fa lañ ko denc muy barabu maam Cheikh Darou Ngagne Tandine ba muy barab bu barkeel barab boo xam ni lu ca waay ñaan suñu borom dina la ko nungul incha allah rabbi ndax gis nañ ci ay firnde yu leer a leer kon nag ñoo ngi ci woo mbokki taalibe yëpp di ñaanal sunu xalifa Serigne Mouhamadul Madiop Tandine yal na ko fi yàlla yàggal lool te ànd ko wér mu yàgg koo ànd ak ñun te it lépp loo xam ne woo nañu ko ci wàllu njënd rek ñu daal di koy man daal di koy defee na ko bëggee di wax sëñ Mor yi ñoo ngi lay nuyu di la jaar ngay Tàggaar TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mor Tandine nga tëjee ko lu am solo itam Serigne Mor Talla Tandine yow it ma bàyyi la nga tëj kàddu yi rek lan nga koy tëjee bismillah.
jaajëf sëriñ Mame Mor yi ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax yow tam te di la ñaanal ci barkab Cheikh Issa ak sëriñ Ngagne muy barab bi ñuy defee kii bi daal yaa ko suñu Cheikh Issa ak sëriñ Ngagne yokk ba muy doon ay télé ba saa bu nu wootee bis bi rek ñu mën koy def en direct saa su ne di lay jaajëfal bu baax a baax nag di amaat mbégte bu baax ci dalal gi nga ñu dalal maag ki nga xamante si moom laa ko seqaloon di sëriñ Mor Tànne di doom ci man di xarit di soppe di ko ma safoo lool nag wax dëgg yàlla di amal mbégte lool di sant bu baax di wax comme ni ko sëñ Mor waxee rek di soññaat ñëpp ci bisub Cheikh Darou Ngagne Tànne boobu di jàmbaari maam Cheikh Issa ji di woowaat ñëpp di woo mbooleem fukki buntu kër yi juróom-ñett yi nekk ci ëttu maam Cheikh Issa Diène daal ñoo ngi leen ko yëgal bu baax te di leen ci woo di leen ci séentu nag bu baax a baax a baax ndax ñun dañoo amul ku du Cheikh Issa képp kuy sunub soppi daal ngay sunub am di jàmb wala ngay sunub xarit ci bis boobu rek lan am bis la sañ a woo di la ca woo comme ni ko sëñ Mor waxee rek noonu lay demee lépp loo xamante si daal ñoo ngi koy tere fa Tuubaa di ko tere fa pencum Diène Lagane moom leen di tere ca bis ca barab booba ndax jëmm gis koy defal itam day koo xamante si dafa liggéeyal Cheikh Issa ba mu jeex takk àndoon na ko ay nawleem yoo xamante si ñoo fa nekkoon ci ëpp maam Cheikh Issa doon ko fa liggéey ba tey kër yëpp kër goo ci dugg rek da ngay jàpp ni moom kooku la Cheikh Issa defal loola Cheikh Darou Ngagne nag comme ni su ko waxee rek boo demee ci kër bopp ngóor gi nga xam ne fii la wàcce liggéey tey boo demee am na fa genn ci barab bi mu wàccee liggéey am na fa benn satla boo xam ne Serigne Touba moo ko joxoon satla googa saa su ne maa nga ca barab ba mu wàcce moom liggéey ñu bàyyi ko foofa di ca def ndoxum barkeelu moo xamante Serigne Touba la bàyyee ko woon képp ku fa ñëwit boo fa ñëwee da nga ko fa fekk ñu leen ko baaxee yéen ñëpp bëgg ngeen ku ñëwit daal nga dugg fa barkeelu ca ñaan ci sa soxla faj ko mu fajal la ko ndax moom faj aajo moo ci gën a gaaw lan la wax moom faj aajo moo ci gën a gaaw ñi ko xam ñëpp nag moom ñoo nga fay faj seen aajo di ñaan nag ci barab bi ci fii nga xamante si tey fi la ñuy defee émission bii yàlla na ko Cheikh Darou Ngagne yokk barkeelal ko su def ci xéwal barke Cheikh Issa di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ñaanal ñëpp jàmm te ñaan suñu borom fekk nañu ko at yu bare ci barke Cheikh Darou Ngagne Tànne di ñaanal itam nag sunu xalifa Cheikh Ma Diop Tànne mu yàgg fi lool ak njabootu Cheikh Darou Ngagne Tànne gépp ba lii ñu taxawal di bisu Cheikh Darou Ngagne Tànne bi ñu yàgg ko ànd ak moom ni ba lépp liñ ci yéen daal suñu borom may ñu kàttan ak wér ba mën koo defal ni su ko bëggee ci barke Cheikh Issa di leen tuubal bu baax a baax ndongali Talla Tànne moom Serigne Ali Tànne moom Cheikh Darou Ngagne Tànne ñoo leen ñëwoon doon leen am loolu leen doon baaxee rek ci Cheikh Darou Ngagne Tànne tuuti ay leeral yoo xamante si moom xanaa dañ doon jéem rek waaye su taxul woon ñu man ci lu bari kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf Serigne Mor Tànne jërëjëf Serigne Mor Talla Tànne di wax allahuma amin ci mboolem ñaan yëpp yàlla na ko bur yàlla nangu te boole ñu ko may dellu yu am mbégte mu yaatu ak kontaan ci seen teewaay fii ak mboolem kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati ngeen ko fi yëpp mboolem kàddu yëpp di njariñ jëm ci ak xamle ci Serigne Cheikh Darou Ngagne Tànne ki mu doonoon ak bés bi nga xam ne it mu ngi koy amal diirub bi mu dëddoo ak léegi mu nekk lu am solo di leen jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ni ñi ngi doon topp jotaay bi di leen bàyyiloo xel rek ci Nguénié TV ngeen abonné ngir mën a am lépp li nga xam ne moo ngi fi bàyyi ko ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox rendez-vous kon ba le 4 janvier incha allah Ndande Fall sëñ Mor Talla incha allah rabbi dinañu ko teewe ñi ngi sàkku ci ñëpp itam ñu teewe si bés bu màgg bu tedd bi nga xam ni fàttaliku waaju baax nañu xam ne am na solo lool ca moom waaye tamit am na solo lool ci ñu koy fàttaliku itam ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi loon cëraloon ci waxtu moom mat waaye waxtaan wi nag jeexut ndax ki ñu doon waxtaanee moom ku ne xam na ni mëne su ko waxtaan ci benn jotaay lay laaj ngir rek ñu mën a ñëw ci lu yaatu ci ay jaar-jaaram jërë ngeen jëf mbokk yi kon ba beneen incha allah. ñëppay siyaar si Tandine liggéey bu rëy ba mu jëfaat ca kër borom njene boon mooy li ñu fay doomam yi kono ko askano ci Tandine Cheikh Darou Ngagne sanji lolol le sanji paam delati sanji naar ganaam te foofi dem gannaar ñu naan berndem yarey na Tandine